Bimom tek ñibi la tudd tek ñibi tek ñibi waaw waaw xaritu benn bakkar dañ koy tek rek daw tek rek départ xaritu benn bakkanam ñom ñaar ñoo jangando bayendo jang ku nekk jang wuti métier liggéey sa liggéey ki nekk Dakar ki ci dess nekk ci benn région fi ni ci dëkk bi ki ne Dakar nak mo mujjé tak soxna bimu také soxna xam nga rek and ay xarit lé lé nga jaar fa sét sa jaboru xarit affaire yoy mais nak da waji bimu déwé ba gis né jaboru xarit bi daf ko commencé duggul ci ay yefi tiaxan waji dafa commencé arrière pour moytu ko di reculer di reculer mais dañu tok bindu gudi jabor xarit bi woko ne ko kay yob mu hôpital bala ma dé mu egg ci bir nek ba ndaw sa tej buntu ba deglu la ca dess ayta ben xarit bo xamé man na xam to sama xarit sama do mu nay la nak ma mom yakal na né ñu fondo ñu def ndol yépp ñu dama do école même biñu bay jang sa ñu bay ndoy jang mag mom ya def nak ñu dem ba mag ma ñu ko am soxna léegi buñ ne am soxna léegi moom mu takk jabar bees léegi mu takkee jabar bees moom takkee jabar tey fi un mois mu delluwaat dem Dakar léegi buñ ñun un jour jabar yàgg na ma xool baat mais man nga sama jabar xarit la man nu mu réagir ak moom na man xool mu ko bënal dama am jabar dama dama bëgg sama jabar dama fonk sama jabar dama ko respect dama ko teg foo xam ne teg ma fa jiyal leg yaga ma top mais man mo koy daw bo ben goudi mo ko ma telephone la man dama feba nak man doga jaga la yo mo ko ma telephone man dama kayo mo hôpital so bi mo met bo yi xet na ri wa comme si que man amna l'impression bo xamné man sama jabar xair la que wara ko taxaw taxaw ko xamné ko ni koy dëkkal taxé bu fi nekké na xam man may may jëkërëm jëkërëm ay man tila gen tal sama moto da tengen na mamu jere wi tila yege fekke da bati jibun jibun na ma da dugu jibun jibi da ma dugu rek mo tin jibun jibun kor sama fute ko na ma so yegu sama kaw lo yu huwa ko mina kare ma ne da ma don giore ma wah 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 umane ma lo lo fok mo am wala ma yu huwa ko mina da ma don giore ma ñaan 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 wax la fekk ne rakk jëkkëram ci doxi woon a béytër si léegi mu gis vélo bi ci buntu kër yi vélo bi jaaxal ko lool mu romb gis buntu lamp ndegi xale bi yéemi moo ngi tàkk ci biir mu ñëw taxaw ci fenent bi déglu léegi kooku nu ñu déglu nag man moom am may soos ndax fu mu déggoo ne na aha yow ko yàbb ko tuumaal kii moo tax ganaan ko dag ma dagay yegg sama kaw war ma boole la tijit buntu bi moom tijit buntu bi boo bi dugg mu ne ko kon dégg naa lépp mais boo taxee ne moom moom boole fiole ma taxu ne kaala ma explique da ah au jab ma ne alhamdulilahi rabil alamin kon bi yàlla yàlla sangam sukura ba kii tombee ci mais kon bu kon bi jikkee tombatoon na yéeme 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 lool ci man ndax kenn fu ko gëm lu ko wax ne la moo ko buggoon fiole moo ko buggoon fiole sama diggan sama jabar mën nañ koy jaaree yàqu sama diggan sama xarit mën nañ koy jaaree yàqu sama deer yàqu ci digg kaxla bi fa yàlla si daraan ma rek ji dégg loolu léegi nag rek ci gis ne kaare ma ne man lay déglu ndax da ngay wax magam ji wala bugg wax magam ji maa ne ko nag man moom mën ma tëb tëb naa wax sa mag yi nga wax sa mag yi te diggan si yàqu ñu ne xarit baa ko yàq te man affaire bi laal na ma laal koo xam ne man mën maa comprendre nu demee waaw ba léegi daal mbir mi bariki démb la am bariki démb su ma suñoon nag ngeen xelee ma xam ma xool xam daan naka lay réagir ak moom ak ndax makam yi da ko war a jëkkër yi da ko war a yëg wala na maa xam daal may daal affaire bu umpul sax bopp bi ëpp na sax bopp bi. xaw naa réer ci biir waaw boy bi ñoom ñaar ay ñaari xarit lañu kenn ki am jabar ma nga ñoom ma nga dëkk ba mi ngi dëkk ba ki ci des mi ngi Dakar gii ki ne Dakar moo mujjee takk soxna mais soxnaam si mu takk maanaam day woo xarit bi nekk ca dëkk ba naan ko
manam diko def ay avance waji di daw un jour nak mu woko goudi niko dama febar ñewul yobuma ci sa jakarta waji dem jeliko pour yobbu ko hôpital mu dugg ci neeg bi ndaw ci tej buntu neeg bi niko namula yag chercher ngay daw tay so deful nangam dina yoko di dag mo don sif waji nek fa diko moc xale bu goru bi nga xamni mo dekk ci kër gi rako waji te doxi won bay teud ci gis jakarta bi ci buntu kër gi man wa mais heure bi kan mo wara nek suñu kër bi mu duggé ti la gis lampu neegu ndaw si muy tak mu degg ñu fay wax mu dawal nopam degg ndaw si nan ko so deful nangam dina yu ndaw si diko menacer mu nek fa non né nak boy bi nak moko sobi ci lok boy bi feug ubi buntu bi niko ubil buntu bi li ngay wax lepp degg nako so yu ko ni dala sif ma taxaw ni du deug wala ñu tok fofu arranger affaire bi ci pet ci gey boy bi nak mom dafa paré pour wax ko frère am lé nak waji néna ko bu ko ko wax tax so ko ko waxé sama digënté mom dina yaqku dina libéré ndaw sa wala té bëggul ni mu laaj muy laaj nak naka la wara def na nopi wax wo frère boy bi na nopi rek aduna mom bëss dina ñëw mu feñ ci du génné ci ñom est bu deug bëss nga ñëw mu feñ technique bi lolu yop mi ngi xew fi non fan grawl wa fan moy fan gi mala wax rek loy fan waté jabaru jambour loy dox di fan kene ñaata nit ño nek sen neegu sey te bo genné waref ñene nduy ban sama fan sa ba sama ñaaway bi lañ ma fan rek waye du fan yo du non bu bakkar mi ñaata woy way jeex na émission ba jeex na coupé way non non du jeex na mohammed dere jeuf da bu jeex na non du jeex na du jeex na du jeex na non nduy tay mom da nga joom kan moy fo guitable gi gay gis nga non nduy mom tay mom da nga joom tay mom daanu wa lu mu daanu fan mom kumu neex nga fan kumu neex nga fan kan wa ken xamul lim wax ñaari xalaasam ci dëgg mooy wax rek néna ko xamantene ji Boubacar la fan lool day am wuyma fan amul fi au revoir gor ñi bëggu ni seen jabar yi di fan ay gor wa ko ci fan nit man nak dama ci bari problème voilà lool dama ci bari problème na ki rek même bo fanwe bu ko wax yoy tay lay dé soko waxé sa sey dina tass da day indi problème parce que da ngay genn goudi sax genn ci télé bi grand bi né lañu zappé waaw non parce que fan bi mais beuguma tuddu tour mais amna fi way kat bo xamne lolo tax mo bari ñuko